jërëjëf mbokk yi topp seen bi di Buzz SN kontaan nañ bu baax ci topp gi ak teewlu gi seen yi gis nañ ni ngeen ci abonné muy ci YouTube bi ak ci TikTok bi jërë ngeen jëfati Serigne Cheikhouna Diop Xasida moom mi nga xamante ne bi dama leen wax ni wàllum nopp gu leer nañ wàllum garabu kàttan yu wér péng fii lay amee cabinet Nourou Darayni ñu dikkaat ci émission bii nga xamante ni bii dama koy wax ni tout le temps mooy Darsun Xalil Fahmun Kasir ndax yenn saa yi nga wax fi lu ndaw waaye ñu dégg ci lu rëy Serigne Cheikhouna noo ngi lay siyaar. barke borom Tuba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir waxal bersida nooyu nuyu ñëpp te di leen ziyaare di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziyaar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ku wér di ko ñaanal si ñam ni Modou Mbenda Fall di ko ñaanal itam bépp kilifa ak diine di ñaan yàlla nanu yàlla waxloo te déggloo leen ci barkeb Xaadimu Rasul. tubarkalla sëñ Cheikhouna réew mi tubarkalla toll foo xamante ni bii ñëpp maase nañ nangu ni nopp gu wér péng fii lay amee tey nag nga ñëw ak ñun spécialement ci wàllum nopp ndax nit ñi bii ñu passé émission bële passé yaa ngi doon ñëw ci wàllum tabian yi boobu nag xam naa ni nit ñaa ngi koy xaar waaye dafa daar parce que bii nii question yi da cee bëri wàllum nopp ba tey loo ñu indil ci wàllum nopp. waa sëñ Pape tey boo gisee ma ñëw uniquement pour jàngale wàllum nopp ndax nee naa la nun xam-xam dañ koy jàngale li tax ñu koy jàngale itam mooy laaj yi daf ciy bëri aussi itam ñun réponse yi ñu am ci dem naa fu ne mais awma résultat day bëri. ba mujj sax nit ki nga xam ne daa yàgg yor xaalisam di wër di ko deflu day mujj jàpp ne lii daa amul wala sëriñ sii di ko wax dañ koo mënut amaa sax day mujj boole sëriñ sépp dugal ca mbalit ma daan ne sëriñ sépp dañu dóor fekk ne baat bi ma tàmm di utiliser chaque jour rek mooy dellu siwaat ci lii doomu aadama lépp lu muy def te xamu ko mënu la caa defal loo gis moo tax nag damaa dikk tey pour wane ne uniquement ñi koy def ñi ci baree bari yoon wi ñu koy jaaree ak yoon wi nga war a jaar nit ki ba jàpp ko dafa bokkul sëñ Pape tey boo suivre émission bi di nga xam ne wàllu nopp du jëmmi tur yi la ñu boole waaye raw xaane yi la ñu boole dafa am luy nangu ci nit ak luy bañ ci nit nit danga ko gis sa xamoo ko nga xam ne maanaam kii tey nga ko mas a gis nga gis ko rek uniquement lu matul ci benn minute nga gis ko rek nit ki neex la nga sopp ko daal mu nekk nit koo xam ne donte benn yoon nga ko mas a gis mais chaque jour day dellu siwaat ci sa xel loolu xam nga li koy waral mooy ñaari rawxaan yoo xamante ne si dañoo gis rek ñoom ñaar seen ñaari rawxaan yi soppante fi mu ne loolu nag ci li ñu wax ci wàllu amour mooy wàllu bëggante fi mu ne foofu la nekk ci jëmmi doomu aadama bi daa bëri sëriñ boo xam ne nag boo ko envoyé ay tur ne ko noobal ma diw ak diw day jël fatiha rek ubbi miim nga daat cay dugal jëmmi turu ndaw sa ca kaw ni ñu koy defee taalib diggaate kaw defaat matlub dugal fa turu ndaw sa daat koy tëj mooy waral souvent lu mel noonu nag su amee te fekk rawxaan bi bégut nga gis ñaar ñooñu au lieu que mu boole leen mais daf leen di séparé parce que dañ ko jaarul ci yoon wi ñu war a jaara loolu nag moo waral da ngay dégg nit ki naan la ba ma demee ca sëñ bëre ba ma fa jugee ci la affaire bi gën a yokk nga xam ne yow 50% yi nga amoon bi ngay dem sax bi nga fa jugee zéro nga mujj am fekk ne sëriñ bi moo la jekkali tey googu léegi kon yoon wi nga xamante ne si nag nit ki daf fay jaar ba mën a defar kon nit ki daf ko war a xam yoon wi nga xamante ne si itam bu fa jaaree day yàq tamit nit ki daf ko war a xam ñu ne ana la loolu mooy lan ñu ne noob dafa am aw yoon bi saa bu ko nit ki wàccee conséquence la su ci nit ki jaaree njariñ la ñu ne kon léegi wan yoon lañ war a jaar tey ñu ne Xaadim Camara mii dafa ñëw di nooblu Nogoy Camara mii ndax daal gis na ne moom ba mu takkee jabar ba tey Nogoy Camara mii dafa taxaw ci di ko ñaan baat ndax xam nga jigéen ñi léegi ñoom foofu lañ taxaw soo takkee rek ñu bëgg a génn xalaatu ñoo wujje léegi kon doo jël turu Xaadim Camara yi ak Nogoy Camara mii dugal ko ci miimu Fatiha gi déedéet loolu ñoom ñaar daf leen di sëf day diisal seen ay yaram te fa ñuy mujje sax ba wutul raw xaan bi daf leen di séparé dañuy mujj bañante ñu ne kon naka lañ koy liggéeyee ñu ne su boobaa wàllu noob de lépp wàllu rawxaan yi la waaye nag dafa am ñoo xam ne dañuy utiliser baat bu rawxaan te xamuñu lan mooy rawxaan moo tax lu importance sa émission bii nii pour nit ki découvrir ko pour xam moom li muy liggéeylu bala mu koy liggéeylu njëkk mu xam li muy liggéeylu lan la ba noppi ñu ne kon Xaadim Camara mii la ñuy njëkk a génne rawxaanam ñu ne nan lañ koy génnee ñu ne dañuy jël Xaadim Camara turam la ñuy jël ñu daat koy adat ci araf yi nga xam ne mooy 28 araf yi mu jox ñu 1336 boo ko lim bi lépp waaw boo jëlee Xaadim Camara rek daf lay jox 1336 léegi kon mbir am nga siifuru Xaadim Camara nga daal di ñëw ci Nogoy Mbay mii nga xamante ni si itam moom nga bëgg mu topp Xaadim Camara mii ñu daal di génn itam adatam moom it mu jox ñu 235
waaw biñ boolee 235 ak 1336 daf lay jox 1571 léegi yow 1571 yooyu nag mooy seen poids de mystique ñoom ñaar léegi nag foofu noonu ngay génne rawxaan bi itam duñ ko mën a jàngale 100% ni ñu koy génnee ndax xam nga rek ak sëriñ dafa maanaam loolu boo ko jàngalee mi ngi mel ne nga jël fital gu rëy rëy def ci fukki ak bal ak ñaar jox ko xale bu ndaw bu xamul dara lu mu gàtt mën naa rey mbooloo balaa bàyyi yaa ngi dégg su ko defee kon biñ jëlee 1571 yooyu teg dañ ciy mooyee li ñu wax nabbun mooy 52 loolu dafa am fu ñu koy denc léegi nag lim lay jox li mu des bi nga ci mooyee loolu li mu des day des 1519 gis nga 1519 yi ci jëmmam maanaam bi moom ngay génnee rawxaaniya bi nga xamante ne si mooy rawxaanu Xaadim Kamara ak rawxaanu Nogoy Mbay mii su ko defee mu jox la yaa ta shaya foofu la yem waaye yaa ilu gi mooy nabbun gi nga dencoon mooy 52 yi moom nga ci dolli su ko defee nag rawxaan bii maanaam rawxaan bii moom ngay def ci mbiimuk Faatiha gi moom ngay wérd nag moom ngay jël nag dagg wérd wi toog ci sijaada di ko wérd ba rawxaan bi ñëw nga laaj ko Nogoy Kamara mi ak Xaadim Kamara mi laa bëgg ñu bëggante mun la nangam ak nangam nga may defal su ko defee weexal gi nga doon laaj client bi foofu lay amee njëriñ su ko defee nag rawxaan boobu noonu moom la ñu génnee saraxam immédiatement mu boole ñaar ñii moo tax ñuy naan noob 24 heures am na noob 2 heures de temps am na noobu ñetti fan am na wala amul ñu koy wax sax dañoo xamul waaye soo xamee yoon wi ngay jaar maanaam fi nga toog bi nga defee li ngay def ba noppi fi nga toog di wér de rawxaan bi mën na la faa fekk nga def li ngay def maanaam boole leen ñoom ñaar. kon boo xamee nii la yombe maanaam waaye nag boo ko xamul mooy problème bi nag te daa bari ñoo xamante ni si dañ cee sóobu di ko def te xamuñu ko te ñàkk a xam mbir ba noppi di ko def loolu nag moo bari ndax baat bi ni ñu koy utilisé da ngay dégg dañ koy wax a wax ba nga jàpp ne waaye lii ma wàcc fii xam nga ne soo ko doon liggéey ab liggéey la te temps la aussi bi nga noppee itam doo ci taayal da ngay toog jël sa kurus nga dagg wérdu wi nga wérdu ko ba rawxaanee bi nga xam ne moom nga doon woo ñëw nga wax ko diggante mbirum Xaadim Kamara ak kii mu wax la sarax bi nga def ko ñoom ñaar seen diggante daal di sotti te dootul yàqu ndax te dootul yàqu mooy nit mooy wor doomu aadama rek mooy wor waaye rawxaan du wor jinne du wor yaa ngi dégg ñoom yooyu duñu wor xuddaam yee itam du wor su ko defee nag yooyu yëpp fi mu ne su ko nit ki xamul problème baa ngi noonu waaye su ko xamee nag lu yomba yomb la pour mu boole ñaari nit looloo tax ma lay faral di wax ne damay faral di wax ne boo bëggee am firnde ci ne nopp man maa ko man da ngay xool koo xam ne ba mu ko dalee liggéey ak tey lu mu gàtt-gàtt mu jël 6 ans amut koy làqatu nga mën a taxaw joxe sa adresse mën a xëy suba ba ngoon ay nit di la dikkal te doo gis ku taxaw ne la nga ma waxoon gisuma ko yaa ngi dégg ci koo xam ne semaine bu ne lu mu gàtt-gàtt nga liggéeyal ko ñaar fukki nit ak nangam maanaam semaine li ñu koy liggéeyal par semaine heure bu ñu xoolee semaine bi bu ñu xoolee kaye bi lu mu gàtt-gàtt bu ñu amul 26 personnes danañ am 28 personnes te ñoo koy limité sax mais bu ñu ko limité wutoon day jégg foofu parce que lii doléance la boo xam ne publiquement maanaam réew mi yëpp a ko soxla parce que affaire nopp li ci gars yi coow daa bëri te ñu bëri bàyyi nañ ci sëriñ sépp waaw ñu bare ci lañ jaare ba jàpp ne ak sëriñ sax daa amut ndax problème bii mooy problème bi gën a sonal nit ñi waaye nag su ko nit ki xamee bu la ko defalee nga am ci résultat su ko nit ki xamul bu la ko defalee doo ci am résultat waaye sëriñ si maanaam cat li mooy maanaam temps bii ngay jël boo paree lim bii mu la jox nga toog di sikkar tur woowu moom la nit di jot sëriñ daal moom xam nga nit li muy def te bëgg ko ki nga xam ne day liggéey métier journaliste te bëgg ko mu am lu mu filmé ak amu ko chaque jour foo ko fekk day nekk ci liggéeyam ki nga xam ne day liggéey ak sëriñ te bëgg ko foo ko fekk wérde du doon problème am bari na gaa yoo xam ne nag toog benn 2 heures de temps di wérde sax xalaatuñ ko waxuma laak guddi ñu war a wérde ba 4 heures du matin door a tëdd wala di dàkk biddiw bu jot heure biddiw bu jóg nga am loo ca war a wérde xam nga ñooñu xam nga loolu nag bokkul ak yooyu ki nga xam ne da koy liggéey di ko pratiquer di ko def ak ki nga xamante ni si maanaam daf koy mbubboo rek mënuñoo bokk ñun boo ñëwee ci kër gi fii lu mu gàtt-gàtt da nga fa fekk juróom-ñaari nit wala juróom-ñett yoo xam ne loolu rek mooy seen métier nga xam ne liggéey bii rek maanaam moo la tax di xëy si ci kër gi te ñoom ku ci ne da ngaa jàng liggéey bi ba man ko déedéet maam ku ci ne da ngaa jàng liggéey bi ba pekk ko di xëy si ci kër gi pour liggéey bi ba boo ñëwee da nga koy àndandoo ñun ñu nekkandoo ci liggéey bi te loolu dong moo ñu tax di xëy si
yaa ngi dégg kon loolu su nekkoon ne amoo ci ay retour amoo ci ay résultat lu mu gàtt-gàtt doo yor ci sa kër fukki nit ak nangam di leen fay ngir liggéey bi moo tax ma di la wax ne ki nga xam ne day mbubboo dara di ko def ak ki nga xamante ne si day business day wut ci affaire bi xaalis mënuñoo bokk donte que ne mën nañoo nuru mbubb yuñ sol waaye nag wax dëgg yàlla boo demee ba ci ñoom di nga xam ne la nga doon gis fee ak li ngay gis fi nag wuute na di nga xam ne kii liggéey ak kii njaaba njale du benn waa colin gi mën naa doon benn waaye tabarkàlla xam-xam bi ak waxin wi rek moo lay wan ni tabarkàlla yu bëri bokkul waaye nag bala ngaa tëj lii nii maanaam turu rawxaan bi moom dong moo mën a indi résultat bi nga soxla wala am na yeneen tur ci bu gaaw maanaam non am na ñeneen ñoo xam ne seen rawxaan noonu lay tudd boo xasee wàcce ba noppi ba am chiffre bi mu des ba mooy li ngay génne ba noppi ci ngay am turu rawxaan bi turu rawxaan bi sax fi mu ne mën naa ëpp lii fi mu ne ma Isaa nga am turu rawxaan boo xamante ni si lu mu gàtt dana mat ñaar fukki baat ak nangam te du tee da nga koy boole di ko wérde waaye nag wérde kat loolu du problème am loolu la ñuy wax ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ko wéccali puusal bunt bi wala parenteer baa ngi yëngu loolu du leen boole waaye nag ki nga xamante ni si maanaam bëggut a tëdd ak ki nga xam ne bëggut a fat kenn moom lu leen tàqale day yomb ñoom ñaar mbaa yëg nga ni rabu ndox daa dugg ci dëkk waa xanaa di ñaan ak di masawu mboolem ñi nga xamante ne si maanaam mbënn mi génne na seen i kër di rafetlu itam message su sëñ Bass Abdoul Khadir tukkee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci jëf ji mu def génne 200 millions joxe ko képp koo xamante ni si bonne volonté nga itam war nga leen a roy ci loolu ndax sëñ bi bu defee rek daa joxoñ saa bu joxoñee rek fa mu joxoñ ñun ñëpp fa lañ war a jëm sëñ Bass Abdoul Khadir wax ne képp koo xam ne da ngaa yor kër te man koo able maanaam na nga ko jël nga able ko bi mu waxee loolu immédiatement man sama kër Daaru Xuddus dama ko joxe en même temps itam foofu fi ci la kii bi toll mbënn mi ndox nag xéewal la yaa ngi dégg xéewal la gu mag a mag te wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ndax ki nga xamante ni si maanaam moo sabab lii lépp tey ci nattu ak ci mel nii rek la jàkkoonteel ba am li mu am kon nag saa bu ñu yàlla tegee am nattu buñ jël loola bëgg koo kii waaye nañ ci sant yàlla bu baax a baax xam ne itam nii rek la ko borom bi bëggee subhanahu wa taala ndox mi daal lu mu bari ci kër yi lu mu bari ci néeg yi yàlla na ko yàlla soppi lépp nekk ak xéewal ak njariñ ak barke te yàlla mën na ko te dara tawu ko ci daraje xaadimu rasul sant ñëpp ak di leen gërëm di leen wax ne ñi nga xamante ne si ñoo soxla ci lu wàllu ci jëm ci wàllum sangatu ak wàllum seet ak wàllum listixaar ak wàllu nopp mën nañoo ñëw dimanche ci cabinet bi foofu nag càngaay yi ñu fiy joxe ci bu dee da ngaa bëgg a raxas saw yaram ba mu set ñu defal la loo xam ne daf lay ubbi loo xam ne dañ la koy may dimanche ngay ñëw yaa ngi ñëw diggante 10h ba 17h diggante boobu heure boo fi ñëwee dañ la defal nga sangu raxas saw yaram ba mu set ak lu mu taq doonte ko ne dañ laa liggéey wala dañ laa yàq wala dañ laa kort yooyu yëpp boo ñëwee dañ la koy may su nekkee ne da ngaa soxla suñu jëmm yi nga xam ne da ngaa bëgg a wéet ak ñun waxtaan ci lu jëm ci wàllum nopp wala wàllum këyit wala wàllu faju ballonnement ulcère mauvaise haleine ndoxum siti kattan yooyu noonu yaa ngi ñëw alxamis yaa ngi ñëw aller ci poste gendarmerie bi boo taxee ci poste gendarmerie boo xoolee sa penku yaa ngi jàkkaarloo kër gi su nekkee nag wàllum cangaay yi kooku dimanche rek lañ koy def sangat yi nga xam ne dañ koy maye cangat yu neex a neex ci nga mën a ubbi raxas saw yaram ba mu set mën a ubbi ko yooyu dimanche ngay ñëw incha allahu taala balaa ngay ñëw itam nga jaar ci numéro bi nga woote ba noppi. mbokk yi jërë ngeen jëf mu ngi noonu Serigne Cheikhouna Diop xasida la xam naa kon tabarkàlla mu ngi noonu numéro yaa ngi noonu yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw woote bala ngeen a ñëw loolu mooy rôle bi ndax it tabarkàlla du chaque instant rek ngeen di mën a gisante ak moom bu ngeen wootee door a ñëw nag bala ngeen a ñëw di ngeen xam li ngeen fi fekk jërë ngeen jëf.